Wally du fa dugg bu dee Wally nga bëgg di roy Wally da ngay xool ni Wally di mbubboo nga koy mbubboo mais yow soxna Aïda Saliou lu xew yaa ngi ci lu xew dëj yaa nga fa ngénte yaa nga fa sabar yaa nga fa tànn béer yaa nga fa sëñ Saliou sëñ Fallou sëñ Babacar ñaar ñu xulloo doo bàyyi kenn maanaam yow fu ne yaa nga fa Wally ni doxewul noonu mais loolooy dëgg lii ma ko tontu nii mooy dëgg Wally doxewul noonu man duma woo ci benn cas te yor na sama numéro ma yor numéro muy gis samay statut may gis statut woowuma ci dara waaw ay waxam bu ñuy waxtaan suñu diggante man ak moom suñuy wax la ñuy waxtaan wala suñuy affaire bopp wala lu jëm ci musique waaw waxuma dara du dëgg waaw léegi nag soxna Aïda Saliou li ma la ñamal noonu lay demee saa yu ne léegi nag gars yi dañu ñëw ci Mamy Cobra dafa am ay kaddu yu mu wax léegi faaw ñu décortiquer kaddu yi doog a ñëw Mamy Cobra dama ko dégg ci live fu Californie mu wax lii table bi yal na ma yàlla àtteeg yow ci barke Serigne Fallou Mbacké te man Mamy Cobra su ma naree taxaw di yàq sama naw la yal na ma safara jël addiya man nag maa du nangu kenn di ma manipuler te ba pare awma lu ma wuut kenn samay morom mën nañoo am mais man awma te man boo gisee Kali li tax ma wax kortu man awa moo ma ko wax comme ni mu ko waxee Babacar wax ko keneen ak keneen wax ko keneen amul lu mu wéef kenn déglu yal na ma yàlla àtteeg yow ci barke Serigne Fallou Mbacké man Mamy Cobra su ma naree taxaw di yàq sama naw la yal na ma safara jël addiya nag maa du nangu kenn di ma manipuler te ba pare awma lu ma wuut kenn samay morom mën nañoo am mais man awma te boo gisee Kali li tax ma wax kortu man awa moo ma ko wax comme ni mu ko waxee Babacar wax ko keneen ak keneen wax ko keneen ak keneen léegi ma ñëw Mamy Cobra yow amoo looy dige Mamy yow kenn saraxu la di kenn neewu la may ma fii sabilillah damaa soxla déedéet yow yaay wër di woon nit ñi naan leen dama lay teral non man barke Sëñ Fallu damaa jooy ci li may defal dama lay may 300 000 200 000 sama yaay kontaan na mi ngi lay ñaanal boobu ba tey nelawuma damay julli rek di la ñaanal damaa bët ci yow yaay dig nit ñi yaa leen di wax dama leen di may yaay wax nit ñi da leen di teral kenn waxu la teral ma kenn yow yaay dige yaay maye yaay wax ne yor nga yaay wax ne yaay joxe naa ngi nii sa vocal yi lay teg ñu xam ne fii kenn ñaanu la déglul déglul déglu leen mu ko yërëm man dinaa la teral barke Seydina Muhammad sama bakkanu yaay kenn laaju la ko sama yaay laa gën a bëgg déglu leen Serigne Fallou barke Serigne Fallou dinaa la teral da ngay jékki-jékki gis sa wéef 200 300 dégg nga fan yi dafa am ci lu ma ku la ko ñaan natt jàmbur yi may ba gara yi ma war a natt dégg nga ndax journée yi dafa metti ba pare koor gi natt yaa ngi nii nag problème yi natt yi fii la commencé li mu yoral Eva Séduction fii la commencé maa ngi ñëw ci natt yi de déglu leen waxu natt yaa ngi nii waxaale na ko ci audio bi ñett da koo sonal maanaam kon natt yi xaalis bi dajalewul xaalis bi am na fu mu dugg déglu leen bu baax de déglu leen Mamy Cobra mooy wax ba loolu baax na ndeysaan moom dama kaa yërëm moom mu ko yërëm man dinaa la teral barke Seydina Muhammad sama bakkanu yaay sama yaay laa gën a bëgg àddina Serigne Fallou barke Serigne Fallou amu buso dinaa la teral da ngay jékki-jékki gis sa wéef 200 300 000 dégg nga fan yi dafa am ci lu ma nekk nii rek natt jàmbur yi may ba natt jàmmoor yi ndax journée yi dafa metti ba pare koor gi xale liggéeyuñ ci liggéey mi may jaay laay nattee dégg nga may ma tuuti rek xam nga ni yow dinaa la taral su ma ko xëy rek gëm ma man de laajuma la dara yow di ma bëggee mën maa dooleel du ma la taral lu toll weeru koor daaw ci heure bi yaa ngi may dooleel dégg nga sànq la vidéo yi ñëwaat ndeysaan dégg nga naa la taral de dégg nga bul ko yaakam ci dégg nga daaw la ko waxoon dégguma ko dara mooy wër naan dinaa la teral dinaa la jox ba nga amul loo wéef wala loo joxe nga war a noppi fii kenn laaju la Mamy bu fekkee yooyoo da ngay noppalu fii kenn sonaloo teguloo dara yow yaay wër naan dinaa teralaate dinaa la may dinaa la jox kenn laaju la kenn ñaanu la kenn waxu la dara yow rek yaay wër di ko wax léegi ñu continuer li ma waxoon ci màggal gi xam nga fee ci bakkanu yaayam la waatoon def na 1 an te defu ko nee na koor gala woon ba tey defu ko 1 an ci bakkanu yaayam gisuma dara nan dégluwaat ci màggal gi li ma waxoon déglul gis naa ko barke Seydina déglul laay dëgg la sama rakk ji nekk mi yeewoo ko nag ba kenn nekk fa su yeewoo léegi dugalal la 200 000 dégg nga wax naa ko danaa ko 200 000 fa nekk dugalal ko dégg nga baax na incha allah déglu rek bilaay ndeysaan
kay damay sama yaay da koy gis moo tax dalay ñaanal. nee na yaayam damay ñaanal rek nee na yaay ji damay ñaanal rek. wallaay ndeysaan kay sama yaay da koy gis moo tax dalay ñaanal dama kii dalay yàgg su tëj yàgg bëgg mami moo kii xale bi bilaay ñu saaga ñu mi xas yëpp boolew la da laa bëgg rek te yàlla tax bu ñu ko déggalee da tëddee ma sagal ñu ngi koy dugal léegi bu yeewoo incha allah message gis naa ko démb la. lii la waxoon ba tey gisuma dara mais bàyyi li dem ci laay fi naan ay yoruma lu ma wéef man ne dañ laa sonal ci wéef yow yaa diggaate loo mënul nit ki kay boo ko diggee mu message na ne la ana li nga waxoon ah yow nit ki boo ko diggee ne ko suba dinaa la jox nangam ah Mame Ndiaye Savon de du fen looloo tax ma naw ko Mame Ndiaye Savon lu mu wax def ko dama ne la Mame Ndiaye Savon lu mu la dig ci àdduna bi boo tëddee ne la wal Mame Ndiaye bu ne la woon bu subaa di nga am Lamborghini plus Ferrari bu la neexee bu ko woo sax boo yeewoo suba maam da nga fekk mu teg Ferrari bi ne la mi ngi nii yegg si na sa buntu kër bal di diggaloo mënul kenn ñaanul la kenn taxawul wala yaay dige bal di dige ba pare di victimiser wu en Sénégal yi non may du force man maa leen gën a xam may du force de mais maanaam diggaloo mënul tamit pourquoi lan moo fi jar dinaa la teral dinaa la may suba 200 000 dinaa la may 300 000 ndax ay vidéo man li may wax xaalis taxul ma koy wax di dama lay waxal lu baax mais bul diggaate may kenn du force nit ci li mu moom alalam mosu leen a gis loolu mais moom mooy digge kenn ñaanu ko mooy wax dinaa la teral dinaa la defal nangam suba naa la jox 300 000 gannaaw suba naa la may 200 000 kenn ñaanul Mamy Cobra kenn Mamy mooy wax moom mooy wax di kenn ñaanu ko kan mooy jël alalu jàmmoor di ci meri nit fan ngeen ko gis nit ku lay may di jël xaalisam liggéey ko di la ko may kan moo ciy meri nit déedéet mais maanaam xam nga li ngi muy wàcc ci sëñ Fallou te du ko def dafa bëri te du dëgg barki Alaaji Fallou suba sa 300 000 sama rakk ji yeewu na mi ngi noonu Baye Modou foo ne Adama yow lay xaar gaawal waay kii li mu def dafa rëy sëñ Modou bu ngeen déglu woon appel yooyu da ngeen bu ma ko enregistré woon ngeen génn ci Mamy Cobra kenn mooy dige rek mooy dige mooy wax moom mooy dige mooy wax léegi waaw non Mame Ndiaye Savon moom ndaanaan la Mame Ndiaye Savon moom garmi la barki Serigne Babacar Sy Fanta Mbuub mii nga xam ne mooy sama doomu bàjjan sarab ndeyam amuluma ko ci njariñ Mame Ndiaye Savon mu ko gënal foofu dama koy défendre di ko waxal lu baax rek ndax deret ba munta ñàkk mais dama ne la Mame Ndiaye Savon moo ma gënal fukki Fanta Mbuub barki Serigne Babacar Sy moo ko ëpp njariñ moo ko ëpp solo Mame Ndiaye ko gën a Mame Ndiaye bokkut ak ñoom de kay ma wax leen de man du ma naa fekk de Mame Ndiaye Savon moo gën Fanta Mbuub foofu du moroomam sax barki Serigne Babacar Sy Mame Ndiaye Savon barki alxuraanul karim yi man lii kay maa leen ko wax billaahi man dëgg lay wax de man ku may mere nga mere ma ci ay dëgg yu may wax man faale wu ma ndeyu kenn Fanta Mbuub joxuma lekk joxuma naan Fanta Mbuub ak Mamy Cobra ya laa yemale mais dama ne la Mame Ndiaye Savon ku ko gën a ëpp njariñ ci ay nit amul Mame Ndiaye leen ëpp njariñ Mame Ndiaye leen gën a baax Mame Ndiaye leen gën a yaatu xal maama leen dàq partagé lii kay maa leen ko wax kenn du ko dindi man kenn du ma woo naan ma lu tax nga wax lii ci man déedéet li may wax nii dafa am fu ma ko teg man xam naa maam de maam dama koo yeb nii rek mais dama ne la moo leen gën foofu barki Serigne Babacar Sy moo leen gën foofu waaw loolu koy maa ko wax maa ko seede man Adama ndax damaa leer waaw léegi nag Mamy Cobra
maa ngi la dégg ñuy wax waxu natt nee na dangaa yoreel Eva Solution 500 000 xaw ma 7 millions yoo ko leboon léegi ma lay wax bu fekkente ne da nga leb xaalisu jàmmoor mami demal ay mbokkam nga seeti leen nga delloo leen ko ndax néew kenn du ko yoreel xaalis mën nga tëdd ba guddi sax malaaka yi di la fëgg di la tàggu te deewagoo xaalisu jàmmoor boo ko yorelee néew daagul ba ci ay mbokkam nga ne salaamaaleykum lii laa yoreel Eva Solution dóor ko ci taabal ji kenn du yoreel néew bor man nga yoreel jinne bor man nga yoreel rab bor man nga yoreel keneen ak keneen bor mais néew bu dee ñu suul ko ku ko yoreel bor di nga ko tëgg ndax mën nga tëdd ba guddi malaaka mi ñëw feeñu la këp Mamy Diallo nga ne Eva ma yónni pour nga fay ko te loolu day mën na laa jaxase ba nga dof ci internet bi néew kenn du ko yoreel bor léegi nag bu fekkente ni bor bi ni wax ne dëgg la moom nga yor Eva Solution demal fay ko yow nee nga natt nga ko yoreel mais yoreeloo ko bor mais man gis naa ne c'est la même chose amul différence parce que natt boo yore xaalisu jàmmoor dangaa teggi woon teggi bi nga teggi dangaa war a fay ñeneen ñi ndax ñeneen ñi danoo war a teggi parce que loxo yooyu nattoon yépp dag leen a war a teggil kon loolu bor la natt boo ko yoreel ak bor boo ko yoreel xaalis ñoo yem rek c'est la même chose man gisuma différence bi amul différence yaa ngi dégg Mamy waaw léegi nag Mamy yow xam nga lan mooy sa problème yow da nga jël Mame Ndiaye Savon nga teg ko bët te gis nga Mamy Mame Ndiaye Savon Serigne Fallou moo leen boole woon yéen ñaar sëñ Fallou ba mu daggee sëñ Fallou moom dafa defar maam sëñ Fallou day def lu ñëw ci moom rek te arrangé wu ko rek da koy faxas seen xulloo yéen ñaar sax mën na koo jaare la foofu pour ngeen xulloo nga dem ndax xam naa ne yow baaxoo woon ci maam moo tax sëñ Fallou nag ay nitu maam ay noonam bu ñu ñëwee sëñ Fallou da leen di dàq yow xam naa ci nga bokkoon ndax yow fi mu toll nii coowal Eva Solution bi dañ cee profito Mamy lu wax nga ne korte bi dëggal korte bi dëgg la mais yow li ngay dëggal lépp yow yaa ngi bëgg ñu jiñ ko maam yow moom looloo tax a jóg yow li ngay dëggal lépp yaa ngi bëgg ñu jël korte bi rek ne maama rey Eva yow loolu ngay xaar boo paree nag da ngay jouer double rôle waaw double rôle lay jouer Mamy Diallo double rôle lay jouer xoola ñëw na ci man vocal ma vocal sa ko waaw korte bi dëgg la ñun ñëpp xam nañ ko Eva dafa la kon jaare la ko foofu korte bi moom dëgg la moom moo baax rek dina bu sekkareem léegi dem ci soko korte bi ni wax loolu lépp dëgg la mais nan fay coow li déedéet bëggul coow li fay de mi ngi bëgg ñu insister ci korte bi yéen xamu leen Mamy Diallo de pour maanaam nit ñi taxal ko maam ne korte bi dëgg la korte bi am na mais maam mën na ko bañ a korte mais yow moom sa fi ngay waxee moom yow ci maam nga jëm ñun nag jëmuñu ci maam dañuy wax lu ñuy Eva wax mais yow li ngay dëggal maam a tax nga koy dëggal yow sénégalais yi xamuñu la de Mamy Diallo man maa la xam waaw moom daal dafa defoon siiw pour ñu jël affaire korte bi jiñ ko maam ne maama rey Eva Solution loolu moo nekkoon objectif bu Mamy Cobra mais nag yàlla def na jàmm ba man dugg naa leeral yéen ñi may seetaan mas ngeen a dégg ma ne Eva Solution Mame Ndiaye ko korte wax leen dëgg mas ngeen a dégg ma ne Mame Ndiaye Savon tudd turam ne moo rey Eva Solution musuma koo wax dama ne Eva Solution nee na dañ koo korte te dañu ko liggéey mais loolu moom Eva moo ma ko wax ku dee yàlla ngay deewal te dinaa leen wan léegi preuve yi ak yi ma yónnee yépp parce que damaa gis nijaayam boobu génn te man kenn du ma dulloo paa bu ma dulloo ma teg la toj sa cott ndey ne la da ngay fen nekkal nijaayam wala meeram lépp lay katt ndeyam ci taabal ji nii boo pare ci Mamy Diallo daa war a leer di waaw man musumaa tudd man mii di wax ak yéen musumaa tudd turu Mame Ndiaye Savon naan moo ko liggéey déedéet loolu duma ko def
mais Mamy Diallo moom li tax muy insister ci corte bi dëgg la corte bi dëgg la dana koo jàpp ci gàllaaj nii la demee ne la demee moom maama tax moom maama koy déranger moom luy contre maam da ciy sawar. gis ngeen xaritoom ak Eva Solution kenn yëgu ko xam naa dafa yëg ne Eva Solution rival la ci Mame Ndiaye Savon jaaykatu diw yi rek mu dem lëkkaloog moom noonu lay doxee kenn yëgul xaritoom ak Eva Solution ba ni muy génnee àdduna man de maa ngi koy doog a xam. dëgg mais Mame Ndiaye Savon dellul nga sant yàlla santal yàlla bu baax parce que tamit lépp lu lay waajal ci lu bon chaque jour yàlla day àtte da ngay jékki-jékki rek gis kaa yi di tourné Mamy Diallo ngi nii lépp tourné na ci kawam mais yàllaay àtte de waaw yàllaay àtte rek maanaam bu sa xol rafetee yàlla mooy leeral mbir yi di àtte di àtte nii la ko yàlla bëggee yàlla moom jëw jëru moo tax ma ne la yow say affaire bu ma doon yow maam du ma di wax di tontu wala may nekk fii di dàggasante déedéet yow yàlla moo lay fayal di la àtteel àttab yàlla dafa gën a wóor bu aadama bi yàllaa ko gën a sécurité ndax moo ñu sàkk moo tax da nga war a toog ne pat rek kaa yi fii lay mujje à tout moment retournement de situation day am parce que tamit boo laalee koo xam ne waroo koo laal wala nga jiñ nit loo xam ne defu ko résultat yi day feeñ comprendre nga yàlla day setal di affaire yi di leer waroo di wax yow da nga war ni cel waroo di tontu wala di wax loolooy dëgg Mamy Diallo affaire corte bi mu doon insister dëgg la de corte bi am na de mais moom li muy insister Eva taxul woon de déedéet moom maam la bëggoon maanaam ñu jiñ ko ne ko moo rey Eva Solution maanaam corte bi yépp danoo bëgg koo dëggal pour ñu wax ne maama ko rey loolu tax muy wër di dëggal rek ku ne mu vocal la ne la dëgg la moom maam mooy problème am mais ñun dañuy wax li ñu Eva wax mais moom maam ci boppam la am problème maam képp koo xam ne maam xuloo naa ak yow rek Mamy Cobra def na la xarit muy man di soko di keneen ak keneen képp ku maam xuloon rek Mamy jàpp na la def la xarit téye la léegi nag man bëggu woon a live sax tey ci yow mais ndax ma laa bàyyi mais dama ngaa yëg ci live fu Kaliphone Sall naan ay yoruma lu ma wéefeeg aw ma lu may jox kenn nag aw ma lu may wéef kenn mel ne dañ laa ñaan wala ñu taxaw la déedéet yow yaa dige bor la soo diggee da nga koy def Mamy Cobra boo amul loo joxe doo dig nit ñi boo amul loo mayee bur teral kenn yow bu la nit defalee vidéo kontaanal rek nga ne ko kontaan naa bég naa waaw mais dinaa la teral dinaa la jox nangam dinaa la def nangam waaw waxal ci oto bi mu naan ma waxal ci oto bi 22 millions lay jar oto bi oto maam yee ko gën a seer gis naa ko de mais maam oto yi muy dawal moom xoolul sa oto yooyu Mamy Cobra jàmbaar nga nag mais oto bii nga ne naa ci wax gis naa ko de gis naa ko oto bi gis naa ko mi ngi nii oto baa ngi nii nga yónnee ma ne ma naa wax ci oto bi wax ci lu rëy waaw moom de maam lay defanteel mu ne lan dégg la ci bind mu ne luxe Mamy Cobra xaaral ma liir ko Lexus RX 350 Sport 2021 essence automatique 6 cylindres full option version 4x4 système anti-collision venant déjà des douanes